AGT News. Mamour Diallo ba mu demee ca bureau doyen des juges daa am ay kàddu yu mu fa yëkkati mu ne mësul bokk ci complot bi nga xam ni dox na ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. loolee moo tax dañ leen di bàyyi ngeen déglu kàddu yi nga xam ni Pape Ndiaye daal dina ko yëkkati ba noppi daal di dellu siwaat ci suñu ab jàngat. Mamour Diallo également bañ ko dégloo moom tamit am na lu mu wax. lan la moo fi ci moom li mu wax mooy teewul ci complot boo xamante ne da doon laal ab viol. après les faits la ñëw intervenir. AGT News. voilà après les faits la ñëw intervenir di dimbali koo xam ne dafa nekkoon en détresse. mais ci fan yi di ñëw dañuy gis ay audio yu génn yuy weddi wax yooyu nga xam ne Mamour Diallo wax na ko. ah bon parce que am na ay preuves yu certifié que mbir mi ba muy am février 2021 am na relevé appel téléphonique buy attesté que amoon na liaison téléphonique entre ñoom Mamour Diallo ak ñeneen ñi. ñuy jiñ ñu dañu takk ci complot bi. muy benn am na également ay enregistrement audio yoo xamante ne day démontrer l'implication de Mamour Diallo ci complot bi nga xam ne moo am ci Sweet Beauté loolu kañ bërki mbir yi di la génn am na ay audio yu koy dëggal am na relevé téléphonique yu dëggal ni jokkoo woon ak ñeneen ñi ñuy jiñ ne dañoo takk ci complot bi donc su taxawee ni moom après les faits la ñëw intervenir yaakaar naa ni loolu juge bi wér na preuve te il va en tirer toutes les conséquences de droit qui s'imposent. dégg Pape Ndiaye li mu wax nekk lu am solo yooyu la enregistrement ak yooyu la audio dina génn du yàgg dara Mamour Diallo moom mi taxaw ne amul dara lu mu laalee ak Ousmane Sonko Adji Sarr tey jii am na ay mbir yoo xam ne moo koy firndeel bu ngeen fàttalikoo ci suñu jàngat bii ngay gis ci image yi waxoon nañ ci lu jëm ci wàllum conversation yi nga xam ne mooy dox ci diggante Mamour Diallo Gabi Sow ak ki nga xam ne moo di Sidi Mohamed Mbaye bi lépp jàngat ñu ngi ci doon wax ne ñoom ñett ñoom ñoo mën a daal di débloquer dossier bi mu jeex tàkk ndax réquisition lañ war a def ca Sonatel bu ñu fa demee ne leen nañ ñu jox appel téléphonique bi dox ci diggante ñett ñi lan lañ doon waxante ci lan lañ doon débattre boobaa dinañ mën a xam exactement qu'est-ce qui s'est réellement passé entre ñoom ñett te itam lan moo nekkoon seen objectif par rapport ak Adji Sarr dossier bi mu seq Ousmane Sonko bu fekkente ne dañ ne complot mosul am mosuñu cee dox ñoom mosuñu cee wax ba noppi ñu daal di gis seen conversation ñoom seen biir mu nekk loo xam ne amoon na kon nag dañuy jéem a xool biir conversation ba lan moo fa nekkoon ci ay kaddu bu ko defee dossier bi ñu mën koo teel a classé sénégalais yi sonn nañ ci Maham Diallo doyen des juges moom instant bi ñëpp xam nañ ne pression moo tegu ci kawam ñëpp xam nañ ne dafa am lu ko tënk ñëpp xam nañ ne mënul xëy suba nii rek daal di dóor ab non-lieu kii di Ousmane Sonko bu ko defee coow li ne kur ci dëkk bi ñu fas yéene toppaat nag ñoom Mamour Diallo ak ña nga xam ne ñëpp ñoo laalee ca boobu lépp dossier loolu la ñuy bañ te moom la ñuy jéem a empêcher moo tax seen kéemtalaay kàttan dinañ ko jéem a def ngir am loo xam ne dinañ ko taqal kii di Ousmane Sonko. Adji Sarr boobu ba tey mi ngi prôné procès public moom bañ ko woowee ci bureau doyen des juges dafa dëggal ne audio yi nga xam ne MC Niass daal dina ko fay indi moom baatam la amaat ci beneen live boo xam ne dem na fa ca Mati 3 pom daal di weddiwaat lu ni mel muy wane encore une fois que ne ab complot moom su amee fekk yaa ngi def benn mauvais casting yow saa su nekk ci ay njombe rek ngay daal di dëkk ndax Adji Sarr dañoo juum ci moom peut-être incarné na leen loo xam ne doonu ko ba ñu yaakaar ne kii kat mën nañoo doxal suñu mission ca na mu waree nekkite yoo moom Adji Sarr dafa nekk koo xam ne mën nañ ne ngeen baal ñu ci kàddu gi ab ngaaka la ndax boobu ba tey ay erreur rek la nekk di def te xanaa sax booy comploter wala boog ngay jéem a taqal ab nit di nga am ay comportement yu exemplaire yoo xam ne di nga ko jéem a wane ngir nit ñi xool la di la sopp au moins am benn bët bu ñu lay xoolee ngir jéem a mën a gëm li nga xam ne moom nga nekk di wax waaye yow ngay wax ab mbir te boobu ba tey dañ lay gis ci ay erreur boobu ba tey da ngay wax dara mu xëy suba teggeeku boobu ba tey da ngay jéem a def dara waaye dara du antu saa su nekk rek ay échec sur échec mooy nekk li nga xam ne moom mooy tegu ci sap kanam di wane te di dëggal que ne dëgg moom mooy njëkk te dëgg moom mooy mujj tax nag dëgg fu mu am li ngay wax dafay leer dafay set dëgg fu mu am li ngay wax doo ci tiit dara te doo ci tergiverser leen dëgg fu mu am boroom du tiit boroom du daw du raf te du nekk koo xam ne facilement day neex a abattre loolee moo ñu dal ci ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko boobu ba tey gars yi ñu ngi koy jéem a gor ci côté bu nekk waaye mënuñu koo jot mënuñu koo am c'est tout simplement parce que moom dafa am benn posture boo xam ne moom la am di ko wëyee di ko demee posture boobu nag du leen lu dul dëgg la jiital ci ay mbiram dëgg la jiital ci li nga xam ni moo di ay kàddoom depuis le début jusqu'à présent gisaguñu lenn loo xam ni mën na incriminer Ousmane Sonko ci biir dossier amul
saa su ne rek lu génn dafay gën a setal Ousmane Sonko saa su ne lu tegu dafay gën a may Ousmane Sonko dëgg par rapport ak li nga xam ni gars yi ñoom ñu ngi koy def saa su nekk. li nga xam ne nag Pape Ndiaye wax na ko dëgg la dina am ay audio yoo xam ne dina génnaat ay conversation yu Mamour Diallo dina daal di génn te bu boobaa sénégalais buñ ko dégloo Mamour Diallo dina xam ne ndekete yow moom am xaalisam gi muy am xaalis yëpp taxul mu nekk dara ci réew mi fii luñ fi bëgg xam lañ koy xam lépp lu fi waaye di jéem nag contre benn leader politique ku ci mel ni Ousmane Sonko yaa ngi dóor sa loxo ci ëkk te nga xam ne yaa ngi nax sa bopp te xam ne mënoo koo éliminer facilement comme niñ ko bëggee woon def ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko. fii nag di jéem dara ci leader politique li ko gënoon mooy daal di jéem dara ci population sénégalaise bi. Sénégal sonn nañ Sénégal am nañ lu leen métti ci président Macky Sall am nañ lu leen métti ci ay ñoñam am nañ lu leen métti ca la nga xam ne def nañ ko 2012 ak 2019 muy erreur bu mag a mag a mag daal di koy fal def ko le président de la République du Sénégal. erreur la pour les Sénégalais dañ koo yéex a xam nag waaye nag li nga xam ne dal nañu dalaat ñu ñëpp xam nañ ne dootuñu dal président Macky Sall balaa dara di xew sax warul bokk ci élection présidentielle yu atum 2024 day jéem a forcer nag waaye du bokk. ay rassemblement yu bëree bëri dina am ngir manifester contre le président Macky Sall de troisième candidature am mbir yi nag mënul yomb il faut que président Macky Sall daal di respecter la République sénégalaise bu dee daf koy jéem a dépasser il faudra que président Macky Sall xam ne il est un Sénégalais comme vous et moi il est un Sénégalais comme tout un chacun boo xam ne yaa ngi fii ci réew mi am fi sa baat waaye itam am fi ay kaddu yoo xam ne war nga koo mën a yëkkati jëmale ko ci li nga xam ni moom moo ñeel wàllum démocratie jëmale ko itam ci lépp loo xam ni daf di ak yelleefu doomu adama yi suñu constitution du ab torchon boo xam ne ku mu neex utiliser ko nu mu la neexee soo paree jël daal di sànni. Ismaïla Madior Fall ak le président Macky Sall ñoo tëgg constitution bi ñoo ko yeesal dugal ci ab phrase bu am solo nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs ici au Sénégal. kon nag coow li jeex na kenn mënu fee def lu ëpp ñaari mandat nañu régler te toog xam ne ñoom pare nañ ci réew mi jeexal nañu que ñu bëgg ko que ñu bañ ko jeexal nañu que ñu accepter li nga xam ni mooy di la volonté divine ou pas la volonté divine n'est nul autre que de protéger Ousmane Sonko en tout cas ñu loolu la ñu gis ndax depuis le début jusqu'à présent Ousmane Sonko day gën a am garantie Ousmane Sonko day gën a am benn dayo bi ci réew mi Ousmane Sonko day gën a am position bu claire et nette par rapport ak bëgg-bëggu sénégalais yi par rapport itam ak li nga xam ni moom la sénégalais yi di séntu ci moom. loolee moo waral moom Ousmane Sonko mu bokk ci leader politique yi nga xam ni saa yi suñuy def live par exemple ñëpp a leen di déglu bokk ci ñi nga xam ni bés bu ñu yëkkatee kaddu ñëpp a naan tekk di déglu ndax xam nañ ne ay kaddu yu njëriñ lay génnee saa su nekk ndax xam nañ ne moom Ousmane Sonko li muy wax dafay yee sénégalais yi waaye itam éveiller li nga xam ni moo di seen esprit de lutte boo xam ne ci jàmm ak salaam lay doon waaye nag ndam rek lañ ci mën a jëlee te ndam li du leneen lu dul jëlee fi le président Macky Sall fas yéene koo forcé ba nga xam ne moom du présenté wu ci élection présidentielle yu atum 2024 lii de la ñuy ñaan Mamour Diallo nag ak ñi mu àndaloon ci complot bi ñëpp comme ni ko Ousmane Sonko waxee dinañ daal di wuy ji te lépp dina leer audio yaa ngi ñëw buñ ko yàkkamti lépp dafay daal di génn ñu dégg Mamour Diallo wax jam ca jote yëkkati dégg ci ñeneen ñi nga xam ne ñëpp ci complot bi lañ ne boobaa match bi tas xanaa nag Omar Maham Diallo bu boobaa dina prononcé non lieu bi AGT News.